baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal ku bëgg abonné nii lañuy abonné ci chaîne YouTube bi. ñoo ngi lay fay. dañu gis ne jamono ji dañoo toll jamono joo xam ne problème yu bari day am ci tribunal xale yu jigéen yoo xam ne dañuy photo wala ñu filmer seen bopp simeeku def yaramu neen léeg-léeg ñu envoyé ko seen copain kooku bu ñu amee jafe-jafe mu tasaare ko ci internet bi ba yoon di ci dugal loxoom lu mel noonu yow en tant que jigéen lan moo ci sa xalaat. Merci beaucoup ci question bi mu posé gis naa ne question bu pertinente la en plus dafay def actualité man ni ma ko gisee rek moom mooy que ni xale yu góor yi faral di def loolu donc dama jàpp ne donc méchanceté lañ ci jublu certes que xale bu jigéen bu simeeku def yaramu neen envoyé ko sa copain comme tu l'as bien dit daf ko def parce que dafa bëgganteeg waa ji mais moom bi mu koy def xamul woon ne un jour viendra ba bu amee ay jafe-jafe kooku wax ko mën a jël di ko def chantage ñoom ñaar ñëpp ils sont responsables ndax ils sont fautifs man je peux pas comprendre takkuloo ma même soo ma takkee sax y a des choses yoo xamante ne peut-être que intimité dafa war a rester entre ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko seeg de là à nga filmer ko di ko envoyer nit ba un jour mu ñëw di la ci def ay chantage je crois que ñun en tant que jigéen war nañu xoolaat bu baax a baax suñuy comportement des fois nag peut-être suñu mbëggeel moo ñuy defloo ay yoo xamante ne ay erreur la mais erreur bi moom yaakaar naa ne ku koy def ku ne war nga ci bàyyi xel bu baax a baax mais xam nga tamit bu dee même da ngeen a nekk ci da nga nekk ak nit ci biir néegu sëy parfois divorce mën na am bu doon tey yónnante ngeen ay photo bu ngeen divorcé problème am seen diggante parfois di nga gis couple yoo xamante ni loolu dafay faral di am. pourtant wax naa ko sax nee naa la même bu dee da ngeen nekk ci biir néegu sëy entre homme ay ñuy sëy donc je pense que même ñuy sëy sax waruñu mën a photo seen moment d'intimité parce que loolu je pense que ñi ko sekk ñoo ko war a sekk donc quel que soit alpha moo xam kuy sëy koo xamante ne da nga nekk ci ngoro bu dëgër ak bu dëgërul di photo di ko jox sa partenaire donc loolu moom vraiment yaakaar naa man boog ci sama xel bu gàtt mbëggeel ñi koy def lu ñu si jublu. mbëggeel yeggul foofu peut-être dañuy ne ñoom dañuy firndeel seen mbëggeel rek dañuy firndeel seen mbëggeel man. bu dee ñaar ñiy bëggante bokkuñu fu ñu nekk nag bu dee tey kii ma ngi ci réew mi kii nekkul ci réew mi parfois muy photo di ko envoyé ak yooyu. même sax loolu ma nekk fii nga nekk Japon appel vidéo yi tout le temps dañ ciy sensibiliser les gens mën nga def appel vidéo sax kooku def ko capture d'écran on ne sait jamais àdduna dafa. est-ce que mos ngaa am xarit bu ñu ko def. non man ci ni may fàttaliku nag dama koy lire nii rek ci presse bi ci fait divers yi mais vraiment xamaguma koo xamante ni dund na lu ni mel. dégg naa li nga wax mu mel ni yaa ngi wax ci xale yu jigéen yi nga xam ni dañuy jël ay photo di ko envoyé seen fari wala seen borom kër yi waaw loolu de damaa jàpp ni ñi koy def dañoo wérut man loolu laa jàpp nit ku wérut daal mooy jël ay awraam di ko photo ndax nit ak ni mu teddee ak ni ko yàlla suturaalee ngay photo say awra di ko jox di ko envoyé même sa jëkkër man pour man loolu daal dafa ñaaw daal ñi si ëpp ñu ngi koy def nag en général da doon dem ci wàllu ñi doon tukki maanaam moodu yi nga xam ne dañuy nekk ci àll bi lu yàgg seen jabar yi bëgg leen a satisfaire pour seen xel gën a nekk si ñoom ñu mën a retourner ñëw moo taxoon ñu ko doon def si li ma jàpp mais loolu bañ koy defee damaa jàpp ni ñoom dañoo réeroon wax dëgg yàlla mais daal jàpp naa loolu ku koy def ku ne man jàpp ma la nit daal waaw conseil bi ma siy def man mooy loolu képp ku di koy def na nga ko bàyyi te xam ni loolu du yëfi nit doomu aadama yàlla daf koo suturaal te awra fa mu nekk da ngay xool fa mu nekk na mu soree yàlla mënoon na koo saxal si bopp mënoon na koo saxal fu ne mais xool fi mu ko saxal kon foofu dafa sutura la kon fi ñu ko def nag na mu nëbbatoo wax dëgg yàlla nga ne ko dàng ay photo loolu sa photo ko sax maanaam du yëfi nit daal man daal pour man loolu du yëfi nit. sama xalaat ci mbir mi dinaa si mën a wax parce que ci liggéey bi may liggéey souvent dañuy gis cas yu mel noonu bari na ci milieu bi ñoo xam ni souvent da ngay gis nag dafa nekk loo xam ne dafa nekk en vogue ku nekk am nga si part de responsabilité muy góor ñi muy jigéen mais comme ni ma koy waxee souvent mbir mi li si jig góor jigu si jigéen. waxuma la sax safar koo xam ne da ngeen di ànd ngeen bëggante muy neex parce que parfois mën na neex parfois mën na naqari donc xale góor yi dañu tàmm léegi bu ñu amee copine tak surtout ñi xamante ci réseaux sociaux yi tak bu ngeen xamante sax benn fan ñaari fan ni ñu lay njëkk a wax
mooy envoyé moi des photos nues ay vidéo nues ay appel vidéo genre yooyu xale jigéen yi bari nag di tomber ci piège bi mais li làqu ci gannaaw moom mooy bu fekkee da nga ko defal koo xam ne yéen a ngi génn après mën na tëye vidéo yi wala photo yooyu di la ci chantage mën na la def loolu ne defal ma lii mën na la tëddee mën na la utiliser su fekkee defoo ko dafay jël vidéo yi publier ko jox ko ay site internet bi ci gën a doy waar am na ñoo xam ne sax dañuy piéger xale yi jigéen ñi pour jël seeni photo ak vidéo dem jaay ko ay site internet comme par exemple gis nga fi Sénéporno moom sax daf ko affiché carrément ci internet bi nëbb ko ne képp ku ko indil photo wala vidéo obscène muy sénégalaise lambda wala sénégalais lambda wala muy célébrité dalay fay mën na la fay 10 000 ba 100 000 francs CFA c'est affiché ñëpp gis nañ ko donc xale yu góor yu bari moo tax léegi dañuy dugg ci réseaux sociaux yi di piéger xale yu jigéen ñi di leen gëmloo mbëggal ainsi de suite alors que dañu bëgg juste ay photo wala vidéo obscène yoo xam ne mën nañ ko tey ëllëg di la ci chantage lu ne wala jël photo yooyu ak vidéo yi jaay ko wala dugal ko ci site yi bu dee nag sa jëkkër la dama ne la sëy boo gis day neex day naqari donc même bu dee sa diggante ak sa jëkkër sax man dama koy déconseiller femmes yi parce que am na ñoo xam seen jëkkër yi dañu nekk extérieur ñoom ñu nekk fii ñuy photo wu yaram mu neen ainsi de suite di ko envoyé wala vidéo mais ëllëg ça peut mal tourner ngeen divorcé wala ainsi de suite gis nañu fi ñoo xam ne seen jëkkër si boppam buñ divorcé seen ex moo koy jël tas ko si internet ainsi de suite pour venger wu wala yu demee noonu donc quel que soit alpha muy sa copain ku la bëgg sax dama jàpp ne ku la bëgg jigéen ku la bëgg respecté la yàlla xam na ni muy sa jëkkër muy sa copain du la wax si meekul daatu neen yónnee ma ko mooy li ma leen wax muy sa jëkkër déggoo li ma dama commencé par sa jëkkër koo xam sa jëkkër la maanaam alxayri jib na dem ngeen jàkka ja wala église wala mairie ainsi de suite kooku sax waroo ko accepter parce que déggoo sëy tey day neex suba mu naqari donc bu fekkee ku góor ki am na loolu si yow am na jigéen ñoom dañuy divorcer seen jëkkër doyalul si ñoom ñu divorcer seen jëkkër fekk gardé woon na ay photo ak vidéo mu jël ko tas ko pour yàq seen der nga am copain ngeen bàyyante nga ànd ak keneen loolu naqari ko mu jël vidéo yi tas ko pour yàq sa der. kon laaj tey bon xale jigéen ñi bon di jël ay vidéo di ko envoyé seen borom kër yi wala soit seen copain yi di la laaj tey loolu noo ko gisee su fekkee tu es d'accord nga wax ñu su fekkee ne bon. c'est à éviter aussi tu nous dis quoi mais vraiment c'est fréquent ci dëkk bi ñëpp te en plus suñu xulóowee am na affaire yu bëri yoo xam ne da ciy am ak chantage ak yeneen daal bon nga wax ñu daal yow noo ko gisee ak fekkee bon nga wax daal en toute sincérité lan nga ko xamee daal. waaw loolu moom rafetlu ma ko quoi parce que jigéen moom xama rek dañ ko war a suturaal quoi parce que bu dul dara sax suñu yaay yi xama te boo nekkee jigéen da ngay xalaat sa ëllëg quoi parce que ëllëg da nga fas yéene say xama am ay njaboot bu barke affaire yooyu te doo bëgg après bu ëllëgee ñu lay génneel say passé quoi moo tax nay rafet chaque jour rek après moo gën waaw parce que ku sañoon tey boo demee ba am say doom xama ñuy dégg si yow xama lu baax quoi et puis xama lu passé xama mu doon lu rafet daal man loolu laa gis parce que loolu na moom xama bokk da si loo xam ne day yàq dëkk bi parce que da ngay gis koo xam ne yenn saa yi buñ nekkee ci affaire bi quoi mën na neex nii xama ngeen di envoyanteeg ay affaire yooyu noonu xama nga dem ba xam nga yàlla def seen diggante dara xewatul quoi yaa ngi ko mën a am na ñoo xam ne am nañ xolu kiñaan quoi am ñoo xam ne tamit xam nga seen xol yi daal ni ma la ko mën a expliquer daal day mel ni ñoom yoruñu ay xolu jullit. genre dañuy defante quoi. dañuy defante waaw boo ko defee nag après ñu jël say vidéo di la chantage xam nga di la naan xam nga daal mooy loolu di la laaj xaalis wala bëgg a yàq sa àdduna ay affaires yooyu noonu loolu xam nga nit ku baax du ko def quoi. waaw léegi xam nga su ma déggee ni nga waxee dafa mel ni yow vie de couple maanaam ñoo xamante ne sëyeguñu ngay waxee mais su fekkee tey da nga am benn borom kër boo xamante ne mi ngi bitim réew yow soxna si nga nekk fii Sénégal comprendre nga des fois dégg nañ ay jigéen ñu naan maanaam seen borom kër yi si boppam moom moo leen di pousser di leen forcer pour ñu envoyer leen seen def ay appel vidéo wala ñu leen envoyer ay vidéo pour ñu mën a soulager wu loolu nag noo ko gisee. waaw loolu tamit peut-être xam nga am na côté boo xam ne xam nga peut-être sa jëkkër bu la bàyyee fii nii xam nga dem yàgg foofu noonu pour man tamit xam nga bu fekkee ne yow xam nga li ko yëkkati rek ak xam nga dem nga ba mën koo muñal loolu noonu rek pour man xam nga après du yàgg daal après mu ñëw rek moo gën parce que téléphone maanaam lu mu defar bëri na waaye lu mu yàq dafa bëri parce que benn instant yow mën nga def loolu noonu envoyé ko mu yem seen diggante mais yow sa téléphone mën na wadd yaa ngi ko mën léegi yow fekk defoo ko code xam nga vidéo yi en général foofu lay jàllee waaw moo tax daal jarul di def quoi waaw muñ bon moo gën maanaam dara yagul daal dara yagul jaru ko. ngay gis ñoo xam ne dañu am copain
da ngay génn comme jigéen nga dem di génn ak beneen góor ku góor ki parfois am na soxna soxnaam on ne sait jamais mën na tomber ci portable bi gis photo yi vidéo yi xam nga jigéen dafa fiir donc da ngay venger wu nga ne ah sama jëkkër bii de mi ngi may tromper ainsi de suite xoolal photo yi xoolal vidéo donc pour nga venger wu ci xale bu jigéen boobu nga xam ni sa jëkkër mi ngi lay tromper ak moom c'est lu ci ëpp sax seen jabar ñooñu ñooy jël photo yi dem tas ko jaay ko ay site internet wala sax duñ ko jaay dañuy ñëw neexal site internet ne ko tas ma yàqal ma femme bi parce que femme bi mu ngi génn ak sama jëkkër ainsi de suite maanaam vengeance lay nekk donc ce n'est pas sûr même ki nga ko yónnee bu fekkee moom du ko tas du moment que yow jël nga photo bi mu nekk sa portable rek amatoo ci benn contrôle rawatina nag nga jël photo bi wala vidéo bi envoyé ko beneen nit amatoo ci contrôle nit ki nga koy envoyé sax mën na ko bañ a tas mais keneen mën na ci tomber on ne sait jamais kan moo ciy tomber jël ko tas ko donc li ma leen di conseiller mooy dama ne la mbir mi ak loo mën a seq ak sa jëkkër wala sa copain wala sa copine ainsi de suite bul accepter kenn di la photo wala vidéo parce que ëllëg xamoo ko ciy tomber amatoo ci benn contrôle du moment que nga jël photo bi wala vidéo bi c'est fini amatoo ci contrôle. laaj xale yu jigéen yi nga xam ne dañuy jël ay vidéo wala ay photo toute nuit di ko envoyer seen jëkkër yi wala seen copains yi donc di la laaj yow lan mooy sa gis-gis ci loolu su fekkee am ngay conseils yi ngay joxe tamit nga jox leen ko su fekkee tu es d'accord tamit nga wax ñu sa opinion rek ok merci. vraiment war nañu xoolaat suñu toogaay bon ñun ñuy góor yi nga xam ne des fois ñu ñooy forcer jigéen ñi naan leen carrément ñu def ay vidéo wala ñu def ay appel vidéo ak yooyu donc bon ñun naan dëgg fa yàlla ñun suñ ko bañee rek ñoom duñ ko def ndax am na ñu ma ne carrément seen bëgg-bëgg la ñuy topp suñu bëgg-bëgg la jigéen ñi di topp ba di lor seen bopp quoi loolu daal bon vraiment lu ñu war a mën a leeral la quoi lu ñu war a mën a leeral la.